aja asalaamaaleykum chers téléspectateurs de Dame TV asalaamaaleykum adduna asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne ñu seetaan à travers li nga xam ne tey jii nii moo di télévision bi nga xam ne moom la ñuy wax télévision de la victoire di Dame TV dal leen ak jàmm ci fi nga xam ne tey jii nii moo di jokkul nag bu ñu ko waxee xam ne moo ngi fi nga xam ne moo di Tëngéej doonu Tëngéej waaye nekk fi nga xam ne tey jii nii moo di Rufisque Ouest tey ñu déplacé wu ñëw fi nga xamante jii nii moo di centre Moussa Diallo ngir xool tey jii ana élection li nga xamante jii nii moom la ñu mën a wax ne jamono jii nii moo lëmbe Sénégal émission bi astafirlah élection yi nga xamante jii nii mooy élection yi nga xam ne décisive parce que tey ginnaaw élection présidentielle yi nga xamante jii Sénégal am na changement par rapport li nga xamante jii gars yi ñoo ngi ko doon xaar ci li nga xamante jii nii moo di ni ñu waxee le changement à travers li nga xamante jii nii moo di Pastef tey mu amaat beneen mën naa ne raaya boo xamante jii nii ñu bëri fu mu nekk nii jàpp na tey jii raaya boobu war nañ ko mën a yor mooy sangoo li nga xamante jii nii moo di malaanum kiiraay nag bu ñu koy wax dañuy wax li nga xamante jii nii moo di assemblée nationale nag pour nga dem fa dañuy jaar fi nga xamante jii nii moo di des bureaux de vote yooyu nag tey jii bokk na ci bureau de vote yooyu noonu bureau de vote bi nga xamante jii nii moo di bureau de vote Moussa Diallo nekk fi nga xamante jii nii moo di ci jokkul xeer ñu ñëwoon fi tey xool tey ana état des lieux li nga xamante jii moo di lieu bi buñ de vote bi bu weesoo loolu noonu centre de vote bi tey jii tey est-ce que am na tey jii li nga xamante jii nii moo di la réponse massive des votants est-ce que tey aussi y a dérisoire par rapport yi nga xamante ji moo liste inscrits yi ak liste yi nga xamante ji moo di votants yi ñu ñëw am lu ñu fi nemmeeku lool maanaam gisaguñu ñi nga xamante jii nii moo di les votants parce que tey bu ñu xaymaa tey ci li nga xamante ji moo di bureau vote numéro 1 c'est sur 580 et quelques ñu gis ne fu mu nekk nii 50 et quelques rek ñoo ci voté donc mu nekk loo xamante ji lu doy waar la ci suba si waaye nag mën nañ am yaakaar tey ngoon bi nit ñi war a mën a génn voté waaye bu fekkee ne dañu tënku ci li nga xamante ji moo di information yi si jot a am tey jii nii dafa xaw a dérisoire par rapport ak tey jii li nga xamante ji moo nombre d'inscrits ak li nga xamante ji moo nombre votant mais on peut bel et bien noter que ñoo ngi si dimanche nag koo xam ne jour mën nañ jàpp ne tey week-end la nit ñi mën nañ jàpp ne dañuy noppalu ba ngoon mën a ñëw voté waaye lu si mënte am fu mu nekk nii tendance lu mu joxe gu mooy c'est un peu dérisoire si l'on se fie déjà aux votants par rapport ak li nga xamante ji moo di nombre inscrit yi donc loolu la ñu joteegum fii nii waaye ginnaaw loolu noonu dañuy bàyyi li nga xamante ji nii moo di déroulement bi par rapport au vote yi n'empêche dinañ ñëw ci quelques investis ñu waxtaan ak ñoom tey jii ana seen gisin aussi waxtaan ak ki nga xamante ji moo di chef de centre bi waxtaan ak ki nga xam ne aussi moo di chef de sécurité bi xool tey ana yan anam la nit ñi voté ci li nga xamante ji moo di centre Moussa Diallo nekk fii si Jokkul à Rufisque Ouest aja comme ni ma la ko waxoon sànq ñëw fii si centre Moussa Diallo comme ni ma la ko waxoon dañuy xool ñi nga xam ne moo di les investis ñu dékk leen suñu micro laaj leen tey jii ana yan anam la ñu gisee li nga xamante jii moo di centre de vote bi tey jii ana ban anam tey jii la ñuy wóyalee li nga xamante jii moo di vote bi comme sànq ni ma la ko waxoon tey nag ñu njëkkee ci koo xamante jii doomu Tëngéej la maanaam ñu gën koo xam tey jii ci Fula Mbaye nag nekk investi liste nationale Sàmm Sa Kàddu tey jii mu nekk un Rufisquois aussi ñëw voté fi nga xamante jii moo di centre Moussa Diallo tey ñu war a am yéeg yàb bi ginnaaw bu ñu la nuyoo honorable ñu ngi lay ziar di jox sa wàcc waay tey ñu la doon laaj question bi nga xam ne mën naa ne jàpp ne question mënul ñàkk la mooy tey ginnaaw bañ la investir ci liste bi tey nga ñëw ci nga xam ne moo di centre Moussa Diallo def li nga xam ne moo di sa premier acte citoyen tey jii ana nan nga gisee li nga xamante ji moo di déroulement bi. waaw Badara di la nuyu yéen ak waa Ndam TV yëpp di leen jaajëfal ci couverture bi donc ñun tey xëy si nañ ginnaaw bañ génnee si campagne bi mu doon campagne bu mucc ayib ñu waxtaan seeg askan bi ñëw aussi fii tey pour accomplir suñu devoir civique liñ ci remarqué nag mooy que ni nit ñi ngi ñëw di voter donte que jàpp nañ ne quand même liñ fekk ci bureau de vote yi xaw na néew pour le moment mais on espère comme élection yi mujj rek d'ici ngoon ñëpp dina ñëw voter comme ça ñu mën a am élection boo xamante ni dina mën a jaar loon donc biñ fi duggee it gis nañ ne amagul benn jafe-jafe bureau de vote yi ñu jaar yëpp macha allah nit ñi ngi ñëw di voter carrément et que jàmm rek moo fi xaw a gëm pour le moment di ñaan mu continuer rek ba 18h incha allah. tey jii ginnaaw Sàmm Sa Kàddu tey ñu gis li ngeen di xam ne tey jii def ngeen ko ci campagne yi tey jii mën nañ jàpp seen coalition bi am na fu mu toll am na benn doy bu mu toll tey est-ce que mën nañ jàpp ne si yow ne yaakaar mën na am ci li nga xam ne Sàmm Sa Kàddu. effectivement tey ku suivre campagne bi rek di nga xam ne Sàmm Sa Kàddu def na li mu waroon a def et que en terme de positionnement aussi gis nañ askan bi naka la ñu wuyoo suñu woote donc am nañ yaakaar lool ne fii ak 18h bu bureau de vote yi tëjee ñun li ñu njort muy que ni ñun dinañ mën a am majorité à l'Assemblée nationale loolu amuñu si benn xel ñaar di ñaan rek yàlla mu mottali ko et que buñ ca yeggee rek muy doon ndam bu sedd. tey ci diwaanu Tëngéej Sàmm Sa Kàddu amaana yàgg na fi mën nañ jàpp bu ñu xoolee coalition yi nga xam ne ñoo composé Sàmm Sa Kàddu am na ay ténors yu nekk à Rufisque est-ce que ténors yooyu tey jii nii mën nañ jàpp ne
bés bu ñu toogee fi nga xam ne tey jii moo di ci foofu ci assemblée nationale mu mën a représenter dignement la ville de Rufisque nga xam ne ville boo xam ne tey jii jamono ji suñ ko xoolee xaw na dellu ginnaaw par rapport yeneen villes yi. waaw sàmm sa kàddu nag dafa def benn choix boo xamante ni si liste yi que ça soit muy national que ça soit aussi muy la liste départementale ay kàngam yi ñu fa teg ñoo xamante ni kenn du werante seen bëgg Tëngéej di ko commencé di féliciter aussi le maire Sembène bi nga xamante ni moom la ñu investir au niveau du département muy def liggéey bu mucc ayib depuis les élections donc gis li muy def ci dëkk bi ak tur yi ñu gis ci liste bi ñun ñëpp on est des acteurs de développement avant tout des gens qui se battent pour Rufisque kon jàpp nañ ni ñooñu bu ñu demee à l'Assemblée nationale Tëngéej li mu manqué woon muy ku ko taxawal di ko waxal loolu dinañ ko am. et que ñun loolu sax moo nekkoon suñuy terme ci campagne bi pour dire aux populations rufisquoises ñun ñi nga xamante ñoo nekk sàmm sa kàddu jàpp nañu ñun ñoo mérito héritage u Mbaye Jacques Diop ñun ñoo mérito héritage u Ndiawar ñun ñoo mérito héritage yu yëpp leader yi fi nekkoon tam ñu manqué actuellement Tëngéej et que jàpp nañ ne taxawaay boobu la ñu war a taxaw pour que Tëngéej fa mu nekkoon démb ci wàllum politique ci wàllum état moom mu mën fa dellu donc daal njort googu moom am nañ ci njort gu rafet et que ñi tànn gëm nañ ni dinañ fa agsi incha allah. ay ñu ngi lay jaajëfal. merci Badara di ziar waa Ndam TV comme ni ngeen koy yàgg defee rek ci élection ak lépp lu soxal waa Tëngéej di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. spectateur ba léegi ñu nekkaat fi nga xam ne tey jii moo nekk à Rufisque waaye plus précisément fi nga xam ne moo di Rufisque Ouest waaye ñu giid na fi nga xam ne moo di Jokkul ñëw fi nga xam ne aussi moo di HLM mais lépp lamboog fi nga xam ne tey jii moo di maire bi nga xam ne tey jii moo di commune Rufisque Ouest tey ñu nekk fi nga xam ne moo di école pionnier nag ku ko xam ne nekk centre de vote boo xam ne tey jii nii mën neen wax centre de vote yi njëkk ci centre de vote yi nga xam ne à Rufisque la nekk nag centre de vote boo xam ne bu am affluence la jëm ci li nga xamante ne moo di tey jii ci wàllum vote jëm ci li nga xamante ne moo di nombre d'inscrits waaye aussi gis neen moo am un peu différence avec ñi nga xamante ne moo di beneen centre bi nga xam ne dama neen fa moo di Moussa Diallo gis neen fii nii am na tuuti affluence su fekkee ne on se fie déjà ci li nga xamante ne moo di liste yi nga xam ne moo di liste inscrits yi waaye tamit comme niñ ko noté fi nga xamante ne moo di si Moussa Diallo fii tuuti la ko tanee jëm ci li nga xamante ne moo di nit ñi nga xam ne ñoo ngi ñëw di voté waaye ñu gis ne tey mag ñi fii nii ñoo gën a ñëw ñoo gën a génn waaye ndaw yi aussi gisaguñ leen trop ci li nga xamante ni moo di centre de vote yi rawatina centre de vote bi nga xamante ni moo di centre de vote pionnier ngeen gis ko nii tey fu mu nekk nii amagul déjà li nga xamante ni moo di mën neen wax ne nit ñu bëri waaye aussi ñoo ngi noté daal fu mu nekk nii dugg ak génn bi nga xam ne am na ci centre de vote bi nga xam ne moo di centre de vote pionnier bi nga xam ne ñi daan leen gis ci élection yi daan am fii nii mu daan am benn affluence bu énorme salle yi daan fees rang yi bëri mais li ñu noté mooy rang bi sorewul centre yi da ngay gis kii fii da ngay dugg génn amul benn problème fu mu nekk nii côté sécurité aussi ça va parce que gisuñu mu am benn échauffement mais tey li ñu mën a noter dans l'ensemble donc de Rufisque de Rufisque Ouest laa mën a wax parce que foofu lañ demagum amagul déjà affluence di jëm ci li nga xamante ji moo di sorti wu la population pour ñëw voter massivement peut-être comme ni ñu koy waxee woon sànq après midi bi mën nañ gis ne moo amaat yenn affluence parce que tey nañ noté ne dimanche la te élection législative dafa uteeg élection présidentielle rawatina moo tax xam naa nit ñi bañ a def li nga xam ne moo di la pression ci li nga xam ne moo di centre de vote yi waaye aussi ñu ñëw xool tamit tàggat yenn kaddu yi nga xam ne jëmale ci ñi nga xamante ji ñoo di jànkonte ci li nga xamante ni moo di élection législative bi ne surtout ñu dem jël ay kaddu ci li nga xamante ji ni moo di les investis ci li nga xam ne moo di élection législative 2024 ay ci ba léegi ñu dalal ko xamante ji ndaw dëkk bi la ñu gën koo xam ci Ndiol Ndao nekk ko xamante ji ni dañ ko investir ci li nga xam ne moo di coalition Wareef tey ñu waroon am ak moom yéeg yàbbi jëma ci li nga xamante ji moo di état des lieux fii ci école pionnier ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la cheikh bi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la dalal jàmm di la am benn question comme ni ñu ko waxee comme ni ma ko waxee ñëpp rek bi ñu posé mooy tey ana nan ngeen gisee li nga xam ne moo di déroulement des votes fii ci Rufisque rawatina ci école bi nga xam ne moo di école pionnier. waaw salaamaaleykum mbokki Sénégal mbokku diaspora mbokku Sénégal maa ngi leen di nuyu Amadou Ndiol Ndao investir liste département de Rufisque coalition Wareef bu président Amadou Ly donc liñ ci jàngat rek mooy que ne élection comme ni nga ko waxee rek élection législative dafa bokkut ak élection présidentielle moo tax engouement bi mu waroon am xëj na amu ko ndax nit ñi comprendre luñ bu baax enjeu bi mais nag dama yaakaar ne ñi waroon woote ci suba gi ñi fi ëppoon rek presque am na ñoo xam ne ci suba gi la ñu voté parce que dimanche bi kenn du am temps parce que dañuy bàyyi seen kër yi profité ñëw voté delluwaat donc nag am nañu yaakaar ne fii ba bureau de vote yi di tëj donc dinañ fi gis benn emboulement boo xam ne donc nit ñi dinañ génn voté parce que élection législative dafa doon lu am solo ci réew ba tax na boo xoolee période bi muy am ak distance bi muy am donc war na mun a tax képp kuy sénégalais képp kuy citoyen rek nga war a génn nga voté
xam ne voter dafa bokk ci droit doomu aadama bi rawatina nag enjeu bi ak fi contexte Sénégal tollu instant bi ku ne gis na ne assemblée yi ñu génn assemblée yu baaxut la assemblée yoo xam ne tey war nañ mun a xeex changer ko ba xeetu assemblée yooyu dootul am ci Sénégal donc ñun en tant que coalition Wareef bi nga xam ne suñu tête de liste président Amadou Ly jiite na ko ñu wër Sénégal ci campagne bi ba yàlla def ñu toll ci bésu vote maa ngi ñaax képp koo xam ne suñu militant lañ fu ñu mun a nekk ci Sénégal ba ci diaspora nañu génn dem voter liste Wareef ngir ñu mun a dem ci assemblée nationale toog xeexal peuple bi ndax ñun yaakaar naa ne peuple bi rek moo ñu ñor donc nag fii nga xam ne mooy suñu feef nga xam ne mooy école pionnier centre pionnier bi nga xam ne fii la ñuy voté maa ngi lancé appel sama militant yi jigéen ñi góor ñi maire ñëpp nañu génn ñëw voté su ko defee bu yàlla defee ngoon ñu mun a am résultat boo xam ne dinañ mun a yóbbu suñu tête de liste fële ci assemblée nationale mu mun a xeexal askan bi xeexal département de Rufisque xeexal département de Keur Massar donc nag di wax ne vraiment xam nañ yaakaar ne balaa centre tëj gars yi dinañ génn dinañ voté te incha allah rabi ñaan naa yàlla suñu liste bokk ci liste yi nga xam ne dañuy toog fële ci assemblée xeex ndax intérêt Sénégal moo ñu tax a jug ku mel ni président Amadou Ly yàlla may na ko xam-xam may na ko xarañte goo xam ne tey bu toogee assemblée nationale du fa toogal ma Demba du fa toogal ma askan bi la fay toogal parce que askan bi moo tax mu posé candidat donc di ñaan nag vraiment ngeen jàppale ñu dooleel ñu ba suñu liste bi mun a jàll ba nga xam ne ëllëg luñ bëgg a kaas ci assemblée dinañ ko mun a kaas pour mun a taxaw Rufisque département de Rufisque mais cité Tako bi nga xam ne fii mooy sama base fii laa am te bëri na ay manquement yoo xam ne tey war nañ ko mun a xeex ba li ci ëpp yëpp ñu mun ko saafara te loolu nag li koy mun mooy na gars yi dem génn voté ji pour ñu mun a am kaddu assemblée nationale mun a xeexal cité Tako lépp loo xam ne état war na ko fee def ñu mun a réveiller état xamal ko ne ko kat fii dafa bokk ci dëkk yoo xam ne war nañ leen mun a bàyyi xel donc lii laa amoon lu may wax di sant di gërëm di leen baalu àq jërë ngeen jëf. ayca ba léegi ñoo ngi fi nga xam ne moo di école pionnier comme ni ma la ko waxoon sànq nag tey constat bi c'est général bien vrai que tey jii nii nombre d'inscrits bëri na waaye aussi la plupart dañ daan gis élection présidentielle yi comme ni ñu ko waxee woon on va faire la part des choses élection présidentielle bokk la élection législative mais tey ñu gis tey affluence bi demeewul noonu donc gars yi génnaguñ massivement waaye ñu nekk fekk koo xam ne tey jii mu ngi wuyoo ci tur Babacar Niang nag bokk ci collectif bi nga xam ne dañuy saytu di xool tey jii ana yan anam tey jii nii la ñuy organiser élection ana yan anam les élections yi di dérouler ngir affaire yi mën a am transparence mën a jaar ci yoon tey jii moom mu nekk fi nga xam ne tey jii moo fi teewal kuréel boobu noonu nekk démembrement boo xam ne tey jii moo di ONG wu 3D tey mu am tey lu ñu ko war a mën a laaj parce que tey kenn gënul mën a tontu ci transparence ci sans partisan ku dul tey jii moom parce que tey ñu fi teewal tey amuñu fenn fu ñu péete tey Babacar ginnaaw ba ñu ñëwee ci école pionnier bi fekk la fi tey ñu am mbégte contentement di fekk rafetlu aussi seen liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def depuis belle lurette gis nañ Sénégal mën nañ jàpp ne cette élection mënatul nekk ndax tey jii macha allah seen liggéey bu am solo bi ngeen def waaye tey ñu ñëw école pionnier tey ginnaaw tey constat bi nga def en premier lieu tey déroulement bi tey nan la demee. waaw maa ngi leen di remercier ci interview bi bon jusque là élection yi déroulement bi moo ngi baax na pour l'instant parce que bi ñu ñëwee en tant qu'observateur gis nañ ni 7 heures matériel yu bëri ñëw nañ installation yi gars yi ñoo ngi commencé woon dugal matériel ci bureau de vote yi donc à 8 heures affaire yëpp pare na donc gars yi ibbi nañ bureau de vote yi et citoyens yi ils ont répondu ñëw nañ commencé nañ voter donc malgré que am na benn taux de participation boo xamante ne dafa xaw a faible à l'instant nii mais jusque là je pense que d'ici 18 heures affaire bi mën na changer quoi. tey jii par rapport ak bureau yi amul benn anomalie amul benn manquement ci côté mën leen ko wax gars yi souvent spécimen yi amagul fu mu nekk nii benn problème kenn ñaxtoogul ci li nga xamante ne tey jii moo di loolu noonu. non amaguñ nag exactement actuellement benn manquement par rapport à ça li ñu mën a déplorer rek mooy. Faible taux de participation bi 8 heures mais je pense que fii ak 18 heures affaire donne bi dina changer loolu rek leen si mën a déployer parce que affaire yi moo scrutin bi moo ngi déroulé donc amul benn problème buñ si mën a voilà déceler jusque là. ñu ngi lay jaajëfal. waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ok jërëjëf. merci. ba léegi ñoo ngi fii ci école pionnier waaye ñu daje fàkk yeneen jeunes comme sànq dañu doon ñaxtu ne leen fu mu nekk nii jeunesse bi gisaguñ leen waaye am na ay jeunes yoo xam ne tey jii nii gis nañ leen ci li nga xam ne tey jii moo di centre de vote bu pionnier ki nga xam ne tey jii moo di Khalifa Ababacar ñu gën ko ràññee ci fi nga xam ne tey jii nii moo di jeunesse bu awale nekk coordinateur macha allah mais ginnaaw coordination boobu noonu dañu gis ne waa awale depuis
ni nga xamante ni moo di élection présidentielle yi dañu dem allié ak ñi nga xamante ji moo di waa Pastef tey ñu gis élection législative yi nekk beneen élection boo xamante ji mën nañ jàpp ne il faut réécrire l'histoire parce que tey bu dee élection présidentielle yi waa Pastef ak coalition Diomaye président gagné neen ko tey rawatina li nga xamante ji moo di assemblée nationale bu am poids ci li nga xamante ji moo di les décisions au niveau du Sénégal tey ñu gis la tey nga ñëw fi nga xam ne moo di centre de vote yi en tant que jeune en tant que allié de Pastef tey ana nan nga gisee li nga xamante ji ni moo di déroulement vote yi. waaw donc maa ngi lay nuyu suno bi donc di nuyu téléspectateur Ndam TV yëpp donc tey jii scrutin bi ni ñu ko gisee je pense que ni dal na xel parce que tout se passe dans la paix nit ñi ñu ngi ñëw di voter mais je juste déplorer que ni tey jii taux de participation par rapport ak élection présidentielle yi xaw na baa tuuti donc foofu laa bëggoon profité rek lancer message aux jeunes ak mag ñi nga xam ne ñëpp ils croient au projet gëm nañ ne tey jii nii ñi nga xam ne ñoo nekk tey au pouvoir muy le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko ñoom tey jii nii ñuy incarner une génération d'idées yaakaar naa ne pour seen projet mën a aboutir faut que jeunes yi génn ñëw voter massivement pour ñu mën am majorité assemblée pour li nga xam ne moom la ñu bëgg a dérouler ci Sénégal ñu mën ko matal donc di lancer un appel à tous les jeunes man maa ngi nekk Khalifa Babacar Sène nekk le coordonnateur du Pastef Awalé au Rufisque Nord nekk aussi ci comité électoral de Rufisque Nord nekk premier vice-président bi donc ñu dee mener une campagne bu extraordinaire mener une campagne extraordinaire donc présenter un programme les candidats investis au niveau de Rufisque aussi ñëw présenter li nga xam ne moom mooy le pacte bi nga xam ne moom mooy pacte législatif bi donc ñi nga xam ne ñoom lañ tabb ñu war a nekk député Rufisque ak li nga xam ne mooy Sénégal yëpp ci législatif man dama gëm ni ñoom tey jii ñoom ñoo ñi di doxal réew mi tey ñun am nañ confiance ci ñoom donc di lancer un appel à tous les jeunes yi nga xam ne jotaguñu génne voter ñu ñëw voter massivement pour la liste Pastef incha allah. tey jii ginnaaw ba ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy élection mais ñu dugg un peu cofaale tuuti mën nañ wax ne politique tey gis nañ ne alliance bi ngeen defoon Diomaye président donc vous êtes sorti vainqueur tey enjeu bi am ci côté élection législative tey est-ce que tey am ngeen yaakaar ne tey yàqin ne tey assemblée nationale majorité Pastef war na ko mën a am. waaw enjeu yi dafa nekk élection yi cruciale parce que boo xoolee tey élection bii ñu jëm nii moo ëpp solo sax daanaka élection présidentielle parce que tey jii cet président da ngay tabb kii koy jiite mais tey jii ni nga xam ne tey jii moom lañ bëgg a doxal muy tous les projets de loi yi nga xam ne moom lañ bëgg a jàllale à l'Assemblée nationale pour mu mën a aboutir va falloir ñu am une majorité donc élection yi ñun suñu xel daf see dal parce que la jeunesse la population sénégalaise comprendre nañ l'enjeu comprendre nañ ne enjeu bi nga xam ne tey jii génération bi fi nekkoon muy le consortium d'intérêt depuis 1960 jiite réew mi doxaluñ ko donc cette nouvelle génération bi nga xam ne moom moo ñëw tey am ay idées yu nouvelles bëgg tey ji jële Sénégal fi nga xam ne moom la nekkoon yóbbu ko dans un point boo xam ni mu ñuy wax sur l'orbite donc tey ji yaakaar naa ni les jeunes les vieux les Sénégalais en général comprendre nañ enjeu élection yi te incha allah ils vont venir voter massivement pour la liste Pastef. ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup DJ Sono bi di rafetlu liggéey bu baax a baax jërë ngeen jëf. ayca ba léegi ñu nekk fekk un jeune boo xam ne tey jii j'ai le plaisir di ko présenter Papis Idriss ñu gën koo xam ci JPS moo macha allah nekk vice président mën nañ jàpp ne tey moo nekk ci wetu sama copain ki nga xam ne moo di Saliou Ndione tey macha allah ñu nekk ay jeunes yoo xam ne tey jii depuis belle lurette ñoo ngi nekk di yëngatu ci li nga xam ne tey jii moo di wàllum politique waaye di ko def ci beneen anam macha allah ñuy poser benn poids mën nañu wax ne poser na woon benn poids ci li nga xam ne élection présidentielle yi waaye tey nekk beneen élection boo xam ne bu bokkut ak bi amoon nekk élection boo xam ne amaana Sénégal fii la mën a jaaree mën nañ jàpp ne jubbantiku wala mu dëng ba faaw donc tey ñu gis la nga ñëw fi nga xam ne tey jii de moo di ci école pionnier en tant que jeune mais en tant que responsable JPS Rufisque Nord tey jii ana nan nga gisee tey déroulement bi waaye tey ana tey comme dañ ne jeune dañ ne jeunesse mais jeunesse bi tey nan nga gis tey seen comportement par rapport tey jii li nga xam ne moo di jour scrutin bi. Absolument. Merci beaucoup Snoubi mon ami mon frère di la nuyuwaat di la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di rafetlu sa taxawaay vraiment si milieu bi en même temps sa taxawaay en tant que citoyen vraiment di la remercier si sa déplacement donc comme ni nga ko waxee actuellement nous constatons qu'aujourd'hui nous sommes le jour du vote donc c'est une suite logique quoi xam nga donc je pense que ni ñu ko defee woon si lors des élections présidentielles ak enjeu yi si nekkoon yëpp je pense que élection bi c'est l'élection la plus décisive quoi parce que comme on dit en wolof rek doo joxe bopp rocci làmmiñ voilà donc je pense que jeunesse bi moom en ce qui la concerne ñu ngi def seen wareef mooy ñu ngi noter une grande affluence en ce qui concerne la jeunesse te yi ñoom ñëpp majoritairement ils se sont levés très tôt le matin ñëw voter comme ils l'avaient fait en fait lors de la présidentielle donc loolu c'est déjà ça présage bonne chose en fait parce que ça montre que les gens comprennent la population en tout cas et sa frange la plus jeune comprend en fait les enjeux de l'heure parce que comme on dit nit ki soo ko joxee arme
da nga koy jox les moyens de l'utiliser, notamment jox ko ay bal yu muy àndal. Donc si tu as élu le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donc la moindre des choses mooy nga jox ko les moyens de mener les choses à bon port quoi. Donc je pense qu'actuellement mën nañ ni que aujourd'hui le président Ousmane Sonko nous lui sommes redevable en fait, parce que tey jii nii soo xoolee investiture yu mu defar la jeunesse c'est inédit dans l'histoire politique du Sénégal. Quoi que l'on puisse dire jël lu toll ni 3e place, c'est-à-dire 2e homme après lui mu teg fa un jeune pour être le candidat de la jeunesse, notamment notre frère le coordonnateur de la JPS départementale de Rufisque, par ailleurs le vice-coordonnateur national de la JPS, porte-parole du bureau exécutif national dirigé par le coordonnateur maître Ngagne Demba Touré, notamment le frère Saliou Ndione. Donc je pense que ça c'est un honneur vraiment envers la JPS, envers la jeunesse sénégalaise de façon générale. Donc cela montre la place bi nga xamante ne moom le président Ousmane Sonko tegal la jeunesse sénégalaise. Donc cela veut dire que jeunesse bi loolu daf ñuy won ni que encore une fois ce pays là c'est nous qui sommes en fait en mesure de le construire. Donc nous devons être au devant de la scène afin de concrétiser ce projet qui nous lie, notamment le projet pour un Sénégal souverain, juste et prospère. Donc raison pour laquelle vraiment depuis ce matin on a noté une grande affluence de la jeunesse, majoritairement en tout cas. Vraiment les Sénégalais sont sortis massivement voter. Donc loolu aussi franchement c'est déjà quelque chose de bien et nous prions que nous continuions ainsi jusqu'à la fin de la journée et que nous prions Dieu pour qu'on ait une large victoire, en tout cas une majorité écrasante à l'Assemblée nationale, une majorité écrasante de qualité. Pas comme les anciens députés yoo xamante ni ils étaient là que pour le compte d'un parti politique, mais plutôt pour le compte d'une population entière. Voilà, c'est ça. On bi tout ça ñu dugg tuuti ci côté politique parce que tey am na loo xam ne tey jii dañ ko noté ci campagne di nga xam ne tey jii moo di élection législative yi mu am dañ ne ay recrues sax mais mu am ay transition yu bëri donc jóge ci yeneen parti ñëw ci nga xam ne tey jii moo di Pastef tey jii nan ngeen gisee loolu noonu ak tey nan ngeen accueillir loolu. Absolument. Effectivement, on a noté vraiment une vague de en tout cas ralliement yu jëm vers Pastef. Quoi que l'on puisse dire, comme disait le président Ousmane Sonko, le projet ou bien le système de question de nit. Le projet aussi, comme disait le président Ousmane Sonko dans une de ses citations, le Sénégal n'a pas besoin de messie ni de héros, mais d'une masse critique de citoyens conscients des enjeux. C'est-à-dire projet bi, l'illustration parfaitement est lors des élections présidentielles. Le président Ousmane Sonko, quand il a su que le système a tout fait pour l'écarter de la présidentielle, il a placé un de nos hommes, notamment le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc je pense que ça montre à suffisance que Pastef du projet bi du question de nit, mais c'est une idéologie portée par un porte-étendard, c'est-à-dire en l'occurrence le président Ousmane Sonko. Mais en réalité en fait idéologie la. Donc képp ki nga xamante ni mën nga ko doxal, je pense que yow tu es bon. Donc du coup moom yàgg na wax dans ses sorties comme quoi que képp ki nga xam même bu fekkente ne ni Macky Sall sax moom dem na ba xool ni que fi mu nekk moom gënul pour réew mi moom mu ñëw ne day dugg Pastef, jamais on ne sortira pour lui dire que bul ñëw soxla wuñ la. Même si ce n'est une seule voix bu muy apporter ça, c'est bon pour le changement du pays. Parce que ñun gëmuñu ni que nit problème bi du nit, c'est une façon de faire, un mécanisme bu fi gars yi instauré depuis les indépendances ou bien depuis le temps colonial. En fait, c'est une façon de faire en fait de la politique. Tandis que ñun dañu ñëw pour changer la façon de faire. Gis nga si les mécanismes sont bien, en tout cas les pièces du puzzle sont bien placées, gëwuma ni que nit ki loo jubadi tu ne seras pas en mesure de détourner ou bien de faire quelque chose qui va à l'encontre des règles quoi. Donc je pense que bépp maire wala képp ki nga xamante ni ñëw nga nous t'accueillons à bras ouverts à condition que comme le président Ousmane Sonko ni mu ko waxee nga bañoon nekk dans une opposition farouche ou bien excès de zèle boo xamante ne ni yow tu as fait des actes yoo xamante ne tu as vraiment massacré les gens de Pastef au temps de l'opposition et ainsi que ngay def ay sorties yoo xamante ne vraiment du sa cër. Donc kooku moom tu ne seras pas la bienvenue, mais képp koo xamante ne tu t'opposes avec nous de façon républicaine sur la base d'idées concrètes, je pense que yow tu as ta place ici parce que le système c'est pas un problème d'homme mais plutôt un problème de façon de faire. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup mon frère. Oui, bonjour à tous. Effectivement, comme on a l'habitude de le faire à chaque élection, j'ai effectué mon devoir de vote à l'école Koloban de Rufisque, l'école où j'ai eu le privilège de faire mes études primaires. Et par la suite, puisque c'est un quartier qui s'est beaucoup agrandi, je suis venu faire le tour des autres centres, le centre de Guy Mouride notamment, qui est le centre le plus grand. Alors, le premier constat, c'est le calme, c'est la sérénité des citoyens sénégalais qui sont venus voter. Parce qu'il ne faut pas oublier qu'aujourd'hui, ce n'est pas le jour des candidats, ce n'est pas le jour des hommes politiques, c'est le jour des citoyens sénégalais qui, à intervalles réguliers, doivent choisir leurs dirigeants. Et aujourd'hui, ils doivent choisir des dirigeants qui sont extrêmement importants dans la marche du pays. C'est le choix des députés. Donc c'est le jour où vraiment c'est le citoyen qui est roi. Et nous constatons que ce citoyen-là est venu calmement, sereinement exercer son droit de vote. Et ça, je m'en réjouis. Comme l'a dit le président de la République et le Premier ministre, nous nous attendions à avoir de la paix et de la sérénité.
malgré les quelques couacs liés à la violence que nous avons eue durant la campagne, nous nous rendons compte que toutes les équipes, tous les états-majors politiques se sont pacifiés au fur et à mesure. Et cela est particulièrement important pour un pays comme le Sénégal, qui a la stature d'avoir un pays qui fait des élections apaisées, des élections dans le calme, dans la sérénité et dans la paix. C'est ça l'identité et l'ADN de notre peuple. Le deuxième point, c'est lié au taux de participation. 21% à 12 heures, peut-être. On était globalement dans le département de Rufisque autour de 22%, vous avez raison. Mais sur les 2 centres que je viens de visiter à Colobane et à Guy Mouride, on est autour de 30%. Ça veut dire que les Rufisquois, et j'en suis fier, sont en ce moment au-dessus de la moyenne nationale en termes de participation. Et que si la tendance se maintient, à Rufisque, on pourrait être autour de 60%, ce qui est pratiquement le taux de participation à une élection présidentielle. Maintenant, au niveau national, il y aura peut-être moins. Bon, je constate aujourd'hui qu'il ne fait pas une très grande chaleur. On n'est pas non plus dans le ramadan comme lors de la présidentielle et nous espérons que toutes les bonnes dames qui sont dans les maisons en train de préparer vont pouvoir s'habiller de façon élégante dans l'après-midi et venir faire leur devoir citoyen. Donc plus on aura un taux de participation élevé, plus la démocratie sénégalaise va s'en sentir ragaillardie et plus les députés qu'on va élire auront de la représentativité. Parce qu'au-delà de la légalité d'être député, il faut aussi bénéficier de la légitimité populaire. Monsieur le ministre ci wolof wax ñu rek constat bi nga xam ne def nga ko ci quelques centres yi nga xam ne visité nga ko. waaw tey dañu ñëwoon comme ni ñu ko tàmmee def chaque élection bu am Tëngéej pour def ci li nga xam ne mooy suñu devoir de vote maanaam pour ñëw voter ñun waa Tëngéej lañ waa Colobane lañ waa Guy Mouride lañ donc école bi ma jëkkee mooy centre Colobane nga xam ne fa la doon voter mooy école bi nga xam ne fa la jànge donc chaque fois bu ma fa delloo damay am tuuti émotion fa la voté bi ma paree aussi puisque quartier bi dafa màgg bu bëri ñu ñëw fii nga xam ne mooy Guy Mouride mooy centre de vote bu gën a mag d'ailleurs ci gën a mag ci Rufisque la bokk mais bi ñu ñëwee ñaari constat lañ fi def bu njëkk bi mooy calme bi fi am ak sérénité maanaam jàmm ji nga xam ne moo fi nekk xam nga fii ñun ñëpp ñoo dëkk ku nekk xam nga fi sa moroom far waaye depuis ce matin may def li may def nii koo ci gis da ngay tàppante ak moom waxtaan ak moom reetaan ak moom maanaam fi nit ñi far ci politique mënul ëpp doole li nga xam ne moom lañ ko bokk muy Tëngéej ak muy Sénégal donc de ce point de vue li ma gis Tëngéej fii dal na sama xel c'est vrai que ci biir campagne bi amoon na ay violence ñëpp ñaawlu ko président ñaawlu ko premier ministre ñaawlu ko tey ce matin bi ñu defee seen déclaration defaat nañ un appel à la paix man de ci li ma gis Tëngéej loolu laa mën a seede wax dëgg yàlla gis naa fi ay nit ñoo xam ne dañu taxaw pour démocratie quel que soit nag camp bi ñu bokk ñëpp laay waxal dama fi gis nit ñoo xam ne taxawu jàmm lañ taxawu calme taxawu sérénité loolu nag mooy ndamu Sénégal beneen bi mooy taux de participation bi sànq waxtaan naa ak monsieur le préfet maa ngi koy encouragé d'ailleurs ci liggéey bi muy def mu ne ma au niveau du département de Rufisque tout à l'heure vers 12h30 à peu près donc à mi-journée on était autour de 23%. 23% ndaw na bu dee da nga ko comparé ak élection présidentielle mais ñu ngi ci moyenne élection législative ça veut dire que taux boobu bu continuer woon ci département de Rufisque au niveau bu ñuy yegg 18h dañuy egg autour de ay 45%, ce qui est un taux acceptable pour une élection législative au Sénégal. mais nag la bonne nouvelle mooy man fii ma nekk nii ci Tëngéej ñaari centre yi ma visité yëpp muy centre yu mag bu ci nekk ñu ngi autour de 30%. ça veut dire que Colobane Guy Mouride fi ñu nekk nii taux bi baax na ëpp na même la moyenne du taux national actuellement et que loolu bu continuer woon fii ba bureau yi di teg dañuy nekk autour de 60%, ce qui serait un taux exceptionnel pour une élection législative ñu koy rafetlu. ça veut dire que fii nit ñi am nañ esprit de citoyenneté xam nañ vote bi lu muy jariñ te ñu ngi yaakaar di espérer ne fii ak ngoon dina yokkuwaat partout ci Sénégal parce que nag nekkuñu ci koor comme élection présidentielle bi jigéen ñu bari ñu ngi ci kër gi di lijjanti ay farata yaakaar nañ ne ci ngoon gi dinañ sañ sa génne dem voter mais boo xoolee aussi tey du bés bu tàng jër donc am na ci ñu bari ñoo xam ne dinañ mën a génne ngoon gi ñëw voter parce que voter bu am doole boobu ñëpp génne voter daf ci am solo parce que député bi nga xam ne moom la ñuy fal moom moo ñuy représenté pendant 5 ans à l'Assemblée nationale loo mënul waxal sa bopp moom moo la koy waxal kooku dafa am solo bu ñu ko voteelee mu xam ne moom askanam moo jóg pour voter ko waaye du ñaar wala ñetti nit rek ñoom ñoo ko voteel donc daal loolu lañ fi gis di continuer nag li des ci ngoon gi mu continuer nii maanaam mu am calme mu am paix mu am sérénité nit ñi génn voter
Tëngéej gis ci boppam Sénégal gis ci boppam loolu daal mooy message bi c'est un message de paix c'est un message de civisme yàlla nañu yàlla jàppale ñëpp di fàttali rek ne Sénégal saa yu ñuy yaakaaree ne dafay nërmeelu ci la sénégalais yi mën a wane seen fulla seen démocratie jóg taxawaat du ñu dëkk buy nërmeelu di ñaan yàlla rek bés bu ñu génnee ci élection présidentielle yi élection législative yi du moins yàlla may ndam ki muy may ndam te may yaakaar espérer di ñaan yàlla mu may ñu ko dëkk bi nag dal ñu bàyyi gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk mu liggéey ñu wàññi politique bi tuuti ndax jéem a développer Sénégal loolu la président Diomaye Faye di woote fi mu nekk nii jërëjëf. D'accord. Salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu man c'est madame Ndiaye Fama Dieng je suis la directrice du CROUS de Diamniadio tey dama ñëwoon accompagner les investis sur la liste départementale bi madame Khady Sarr ak monsieur Yougar Dione ñu def un tour xool vote bi comment ça se déroule on constate que bon bureau yëpp ubbi na à l'heure le vote se déroule très bien ñu ngi ci presque 14 heures je pense que mandataire bi annoncé nañu ne on est à 30% de taux de participation donc ñuy ñaan yàlla rek d'ici dans l'après-midi parce que vote bi pareegul 18 heures le bureau de vote di tëj donc xalaat nañu ci après-midi bi taux de participation bi dina gën a relevé wu ñuy woo sénégalais yëpp di woo waa Tëngéej di woo waa Guy Mouride que ñu ñëw accomplir seen droit de vote parce que le vote c'est un droit tey boo ànd ak nit ki li gën a am solo ànd ak nit ki c'est important ànd ak moom campagne c'est important mais droit bi li tax nga may ko chance mu dem assemblée nationale mooy ñëw tey def sa droit de vote donc ñu ngi sensibiliser tout le monde à ce que d'ici 18 heures ñu ñëw voter parce que vote bi moo ëpp importance merci beaucoup. waaw boo gisee tamit vote bi tey dafa teel yéex a commencé. nit ñi dañuy yéex a ñëw. kon ñu ragal na daal est-ce que impact du xaw a am daal. wala nit ñi dinañ ñëw daal ci kanam tuuti. bon am nañ ci yaakaar. xam nañ ne jigéen ñi lu si ëpp dañuy dem marché matin bi. dañuy togg xëy na après midi bu ñu añee pare dinañ ñëw. donc la plupart matin bi femme mag ñi. ñi nga xam ne parfois dinañ am jot. ñoom ñooy gën a ñëw. mais am nañu yaakaar ne d'ici 18 heures les gens vont venir et vont relever le taux de participation. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Tëngéej TV waa Ndam TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di nuyu auditeurs yi auditrices yi téléspectateurs yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di nuyu bu baax la population rufisquoise di leen féliciter ci ni ñu doxalee la campagne électorale def nañ ko dans la sérénité et dans le calme def nañ ko avec adhésion ñu sentir ne rek dañu xam dëggantaan lan mooy suñu responsabilité lan mooy suñu rôle ci vie de la République sénégalaise et loolu wane nañ ko ci campagne bi mais également ñu ngi koy wane ci ni nga xamante ni moom mooy jour bu mag bi muy jour bi nit ki am pour exprimer li nga xamante ni moom mooy droit am mais également devoir am parce que nit ñi ñu ngi ñëw di voter mën nañ ne heure bi nga xam ne ñu ñëw fii ça se comprend 14 heures mais boo xoolee yeneen centre yu ñu jaar yëpp dañ fa fekk mu am affluence loolu lu muy matérialiser rek moo di ni man lecture bi ma ci am damay wax ne c'est l'administration sénégalaise qui a montré qu'elle est capable d'organiser des élections n'est-ce pas de la plus belle manière parce que boo xoolee dispositif yi ñu teg et loolu depuis élection bi passé tax na ba nit ñi dañu ñëw voter dem contrairement ak li doon am donc dañu ñëw voter dem duñu regrouper autour des centres loolu dafa am solo mais loolu dàqontewul ak tamit ñu gis à travers les taux qu'on a pu prélever ay 31% à 12 heures c'est acceptable li ñu ñaan rek moom moo di ni population yi nañu génn voter parce que moment la yu solennel moment la ba nga xam ne ni nit ki ci lay exprimer wu devoir am mais également ci lay exprimer ses droits donc ñuy ñaan jeunes yi surtout nañu génn dem voter ji parce que 18 heures li ci des bëriwul moo gën ñu toog ba ñu ne fermeture bureau de vote ñu ñaan prorogation et loolu je pense que ne am na lu ko gën di wax ne rek daaneel suñu kàddu ci ñu ngi ñaan suñu borom nii ñu investiroo def lu ñu war a def nañu mottalil ni ñuy mottalee mooy ñu am une victoire éclatante daal di sóobu nag ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ànd ci ak le président de la République asalaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup cela ne relève pas de vos compétences mais tey gis nañ ne yéen yéen a nekk ci nguur gi première élection bi nguur gi organisé mooy élection législative ginnaaw ba ñu installé woo tey est-ce que ci bureau de vote yi amul benn manquement bu ñu signalé par rapport ak bulletin yeeg par rapport ak spécimen et ainsi de suite. bon de façon générale gis nañ ne suñu retour yi ñu am si suñu mandataires yi vote bi dafa commencé à l'heure
dispositif bi ku xool 2 jours yi weesu administration sénégalaise centrale mu à travers le ministère de l'intérieur taxawal na ñu lépp lu ñu war a taxawal wax dëgg yàlla te amuñu benn joytu bu population bi di joytu si yi daan am benn couac rek la ñu constaté moo di ni la liste de Pastef dañu am nañu bureau yu nga xamante ni dañ ko def à l'envers dañ koo dëpp ba la photo du président Ousmane Sonko feeñul mais au revers également am na le logo de Pastef peut-être man jàngat bu ma si am parce que j'ai une certaine expérience d'organisation des élections depuis 2008 dañuy jàpp ne depuis élection bi passé ak bi peut-être on n'a pas pris des personnes yu nga xamante ni nii am nañ habitude bi mais bii pay weesu dañoo gën a jël personnel yu nga xamante ni amuñu woon habitude boobu man peut-être explication boobu laa koy jox peut-être mooy indi quelques manquements ci disposition yi nga xamante ni moom la ñuy disposer les listes donc explication boobu rek laa si am te manquement boobu rek la ñu signalé donc et tout de suite après ça a été corrigé. ñoo leen di jaajëfal bu baax. ñu lay xamal na soxna si kon daal jàpp nañ na daal fii ak 6 heures di jot incha allah affaire dina gën a développé. waaw incha allah waaw parce que ku gis mbégte bi affiché wu sur les visages. ak tamit accalmie bi. Je pense que on va tout droit vers la confirmation et confirmation boobu mooy li ñu joxoon le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy dëkk Sénégal dañ ko naroon a nag les moyens pour mu liggéey ko donc loolu nag ñun ñu ngi si am yaakaar bu baax ci ne bu soobee yàlla bien avant 18h incha allahu rabbi carte gi dina leer. merci beaucoup. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal maa ngi leen di nuyu ñëpp di nuyu waa Tëngéej aussi bi nga xam ne fi laa nekk. di nuyu aussi waa Rufisque Est bi nga xam ne maa ngi fi taxaw tey di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal wax dëgg yàlla dëkk bi yàlla fi jàmm yàgg élection yi ñu commencé si bisimilah rahmaani rahim yàlla na yegg si alhamdulilah rabbil alamin di wax ne lépp Tëngéej la lépp Sénégal la comprendre nga li ñu remarqué nag si centre vote yi xaw na wéet remarqué nañ fi wéetaay boo xamante ne doy na waa trop mais nag am nañ yaakaar ne ngoon gi gars yi dinañ génn ñëw voté mais sénégalais yi waroon nañ génn bu baax voté parce que élection yi amal solo Sénégal la waaye élection la yoo xamante ne aussi yu amal solo Tëngéej la parce que li tax ma ne lu amal solo Tëngéej la gis nañ ne leader u Tëngéej yu bari dañ daw dem laaxoo ay bootu si ginnaaw comprendre nga moo tax waa Tëngéej dañu waroon génne voté ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñoo nekk ay candidat dëggal suñu bopp pour représenter Tëngéej moo tax élection yi Tëngéej yëpp dañu waroon génne voté mais nag am nañ yaakaar ne fii à ngoon dinañ génne incha allah. waaw à part nag nit ñi nga xam ne takkuwuñu noonu dem ci centre de vote yi lan nga nemmeeku ci terrain bi. waaw terrain bi maa ngi ci nemmeeku jàmm nag ak salaam sénégalais yi yëpp da ngay gis ñaar ñoo xamante ne sax bokkuñu ay camp yu far mais dañuy toog bokk benn añ di waxtaan di def lépp. comprendre nga surtout man mu mën a ruube mi nga xam ne boo ñëwee naa tooñ samay adversaire waxtaan ak ñoom parce que ñun ñëpp benn lañ quoi Tëngéej la après ñun ñooy daje si grand place yi ñooy daje si fépp ñoo fay daje di toog di waxtaan comprendre nga jàmm daal laa fi gis ak salaam te yàlla na continuer yàlla na law aussi si Sénégal gépp incha allah. waaw bu boobaa nit ñi xalaat naa ne moom laa wax léegi xalaat naa ne bu si kanamee tuuti nañ gën a ñëw parce que li ñu gis nii amu fi woon xaw ma nag Lamine Diop bi fi ñëw la xaw ma nu mu demee noonu mooy loolu mais li ñu gis si école yi amul woon mais instant toll nii gis nañ ne fi mu ne nii gars yi ngi commencé di génn ndànk-ndànk kon dañuy ñaan rek yàlla defal ñu jàmm te aussi sànq am na loo xamante ne xew na école Marina ñu ngi koy ñaawlu suñu diggante ak Omar Ciss mooy mairie ville bi ñuy voté foofu amoon na ay coow tuuti ay détails sew te yooyu soxlaaw ñu ko si élection ndax ñun ñëpp ay nit lañ ay nit jàmm lañ ñoo dëkk bu liy passé après ñun ñëpp ay nekkaat si jàmm comprendre nga mais nag leader boo xam ne saa yu gisee Lamine Diop day tiit du ñàkk yooyu am mais yàlla dogal na gérer nañ ko si kàttanu borom bi ba nga xam ne nice quoi. Merci beaucoup.